salaamaaleykum. maaleykum salaam. waaw. waa ji bi. yéen seen yaay lan la leen waxoon ci xale bi. ñu bàyyi ko. yow cuuj ñàkk nga jomaa. yow cuuj dangaa mënta bàyyi nga naa aju loolu. ajuwuma loolu. nit dangay am jom. tey ko ñàkk jom nga. xale bii fóotalul ndayam toggalul ndayam yàqalul ndayam heure bu xëyee dikk ci kër gi di riite mbaleeg di caabiloo ba néeg bi moom la fi nekk dangaa mënta am jom bakki yow cuuj doo am jom nga bakki yow bu dul dara sax nit dafa war a toog benn instant mu nattu boppam poser poids am xam mooy kan xam ñaata kilo nga xam sa qualité ak sa quantité yow xale bii daaw ba ren yaa ngi ànd ak moom di mu la doon uma yow làmb joo am ñu daan la yow contrat boo signé ji boo demee ba ca taabal ja nërmeelu yow doo bakki yow ñàkk nga joma doguma la sax yàlla bu la dee dog waaye information dafa wàcc si diggante bi quoi. information bi demee nan tonton Gaston Mbengue dafa maa oo fay ma 8 millions. déet 8 millions men laa ilaaha illallaah moo sama doom ji moo mën a bëre waaw dama mën a bëre wuy sama doom ji aka mën a bëre waaw dama mën a bëre wuy sama nday tàccu leen lii ma dugg seen bu ma dugg dugg si yow ma dugg seen bu ma dugg dugg si yow wuy sama nday million ci biir lii la yàlla dogal xoolal lay waaw coom lii neex naa torop maa yëg nga ni ku ndayam nangu na nga takk ko fi mu ne lu leer tubaar fakala macha Allah yor nga say paquet nag millionnaire nga milliardaire nga ku ndayam nangu rek fi mu ne nag nga takk nag ñu def ba mu baax foofa toj maa la wax lii la yàlla dogal yow tante yow ni mu demee sax xamalal kii papa mi ngi si biir li nga wax nii foofu loolu la ñu wax nee na instant bi bàyyi nañoo doomam suñu gel la ñoo appauvant luñ neex def doomam jaan may leen ma jaan ma yaay lay doon nan merati la paa bi joxe feu rouge nga naan bali bàyyi nettali dem may ma sama jàmm li nga nekk lépp xam nañ ko maa la faale li jëntuma la toppatoo ma la waaw may waa jàmm loolu lan xam nga ne jàmm xewul ci kër gi kii nga xamante damaa fatt suma ma yegg ma fu ma yàlla yeggu waaw loolu di moom kii daal dafa tàmm heure bu yoree xaalis jox nga ma su ma ko ñaanee mu bañ Seydou mën na rek man bu ma soxlaa xaalis si moom foog ma wax ba sama baat bi tàng pour mu soog may te démb lañ ko indi xaalisu location bi yëpp mu dugal ko ci armoire bi na ko ràpp tëj presque 3 millions ma ñaan ko ci 200 000 rek mu bañ te bu banquee nag bu fekkente ne yorul dara nag moom moo gën a baax kaay leen baax waaye loolu du dara mu ngi rek dëggoon ko loolu du dara te loolu noonu def sax dafa am lu gën a pire fi ne nan dem ci biir fa tegal la yabaatu bay bëgg a dee dama koy kaay jox man damaa sonn ci Seydou dama la boo sonni Seydou tamit lii du kaa nag yow lan la Seydou boo ko laajee joxu la ñàkk laa jox da koo neex waaye xaalis sañ ci biir kër gi ndax cuuc am na combat cuuc ci boppam am na combat ba ñu fay ko 10 millions kan la ñu fay 10 millions cuuc loolu xanaa combat bu mag la combat bu mag a mag la Seydou dem sañee ci contrat ba ndax ma ko pay nekku fi kon Seydou xaalis baa ngi ci biir kër gi mu téye ko ma di ma laaj Seydou kaay xale yi de ngi bëggee ñoom ci mbedd yow maa ngi waxtaan xamoo lu may wax ngay yuuxu sama tur bi nii lan la di ratatati di woote rek yow Seydou yow iñaane woo ma yow Seydou soxore woo ma yow Seydou ci lan Seydou yow maa ngi soog a xam nag ne yow Seydou ku ma bañ nga yow Seydou man nan laa mën a nekk sa soxna nekk ci biir kër gi mu ne la fi lu nekk Seydou man bu ma bëggee ci yow 50 000 day mel ni àdduna ak li ci biir laa soxla ci yow Seydou yow lu tax nga nay Seydou lu tax nga soxor Seydou lu tax nga iñaan Seydou man loo may soxore loo may iñaane man Seydou boo ma teralul yàlla teral na ma man boo ma sagalul yàlla sagal na ma waaw ndax man yàlla daf maa sagal maa ngi soog a comprendre ndax ndekete am na ay borom kër yoo xamante dañoo iñaane seeni jabar seen xol yi dafa bon di bax mel ni ndox mu tàng yow Seydou li lan la man yàlla teral na ma ba pare ba ma may doom bu jigéen rawatina ay seex a jonga ma xam nga nag lu ma la yëgal Seydou comme que man bu ma la ñaanee 100 000 francs nga bañ ne doo ma ko may yaa ngi dégg man yàlla teral na ma ba noppi comme que yàlla dogal na cuuc am na combat 10 millions dugg na ci biir kër gi damaa bëgg nga jox ma ci 100 000 francs muy may bu njëkk Amina def ko 300 000 may naam yaa ngi may fàttali yow 100 000 tuuti na doo laaj 500 000 sax nag ñu bokk ko wuy ma xam nga lu ma la yëg léegi def ko 300 000
def ko 300000 jox nga ma 150000 man 150000 mu dugg ci may bu njëkk Amina ndax cuuj dama koy may Amina. yow fan nga jëlee wax ngeen nag ba wiiri ay koñ ñëw daje. ban naa féq bu féqatiku ak ban rambaaj bu féq boo xam ne naa féq nitu safara moo la wax ne 10 millions dugg na fi pour cuuj kooku nax na la. ma ne yow ma wax bu dee nitu safara yow ngay nitu yow mi ko encaissé teg sa gémmiñ yaa gën a nekk nitu safara. dama ne la cuuj combat la am combat bi 400000 la. 400000. te avance ba jotaguma ko sax nag benn te jotaguma ko 400000 la. yow ma 400000 la wala 10 millions. lu 400000 xale yi laa taseel ñoo ko waxtaane ko ma dégg ko sama biir nopp yii yaa ngi dégg te moom mi moo signé di contrat ba pare cuuj booy ñaa lay bëreel. kon naa fekk niinu bi ma doon wax bu niin bat kon yow la. boo ko wax de si ko. yow yaa tax ñu naan seytaane yaa ñu la jël kër gu ñu dem fekk la ngay lëbëjë mbokk ga bi laay seytaane yow yaa ñu sonal te nag dama lay wax benn mbir man waxatuma ci waxu 10 millions wu cuuja ki 400000 waxatuma ci de ci Amina laay wax bul fàtte mukk ne baaba boyal moom laa bàyyee la Amina te yow bëyu Ibrahima ñaaba lekk nga ci te suñu tool yañ fa bàyyi Ibrahima ñaa moo koy bay geddoon bëy ba maa geddoon dangaa geddoon sa waxi ñàkk fayda yi te nag naa la wax bii yoon que ça soit la dernière fois et la première fois nga toog sa kanamu morom di ma wàccee ragalatuma ndox mu tàng boo koy ndee ma xaar la ragalatuma paaka boo koy ndee ma xaar la ragalatuma ba jël buum yeew sama diggi ginnaaw taxaw fu kawe pendre sama bopp ñett ba wow koŋ bañu ma ko ci bàyyi ci xel naa fekk yi ngeen doon parce que jàmm yi bon bokk bonaat saytaane wuyu ma bu fi nekk di tiit wala ngay dara kii day dóor. boy yaa ngi baax man mii si biir kaw de. yow yaa fi nekk yaa géré. non xam naa la. non non du ma far. problème mu dugg tuuti xam naa la de am na loolu yëkkati de. jàmm salaam la. ok baax na maa ngi déglu. liggéey bi nice la fii lépp nice quoi. mais man soxla woon dëgg la fii mooy sama àddina dama ko bëgg gëmee moom. waaye dafa am lu si lan lu si laxal. sonal nga ma. ndax fii mooy sama séeri mooy sama bébé damm. te lu soxla lu ne dama ko siy jàppale. sagel la de. sama jabar la. waaye vas-y wax. Eva Glamour. très bien dafa bëggoon ay wàllu saak ay wàllu rob ay dàll am na business yooyu. waaw. moo xoon ma ko nag man nag aw ma keneen ku dul yow ma ne woon ñaanu ma la de non nan leer dama lay ab. koy ab. ñu demee si Eva. waaw naa doon sa nu ñu koy waxee nan lañ koy waxee sax naa doon sa lii non bu jëndee boisson sa. garantie très bien garantie la bëggoon léegi bu ndewee ma si Eva nga garantie ma rek ñaanu ma la. ñaanu ma la saraxu déglu ma rek. dama lay abba non déglu ma yow fu nekk nii li nga wax lépp dégg naa ko. mais garantie bi c'est bonne façon da ngay ñëw jënd ma garantie la wala lan. ndax damay engagé moo tax garçon woo na ma tey laa war a récupérer xaalis 8 millions laa laal yow dama lay fay ba jox la prime. man déggu ma yow. yow pen naa la bu yàgg. non yow lañ fay 8 millions. waaw. damaa ok vas-y yow lay déglu ñëwal. 8 millions tey laa ko war a récupérer léegi nag booy bi daf ko soxlaa quoi. léegi dama bëggoon dem si Eva rek yow nga leb ko
man dama lay fay. yow nag yaa ngi soog a ñëw man maa ngi soog a comprendre. kon yow da nga bëgg ñu ànd si Eva. man ma garanti la. lebal la Eva. bu la Gaston fayee yow sa 8 millions yow. nga soog a fay. waaw. non man ñaanuma la de. non tuuti yow yaa may def loolu lu nekk mais dama bëgg nga déglu ma. waaw ñëwal. damay kilifa. dëgg la. damay kilifa. waaw. esthétique house. lu leer waaw. mu nekk famille ñu jiital ma. dëggantaan. bugguma ñu dégg ma si dara. non déglu ma rek bugguma ñu dégg ma si dara si diggante Eva Galamu cuuc mi nee na dañ ko fay 8 millions. déglu ma rek. dinaa engagé wu. yaa may dugal nag si lu nekk. non doo ko rëccu. mais dinaa engagé wu. waaw li ma la wax mooy. man xoolal ay leb sax tàmmu ma ko. comprendre man bugguma ko ma yeb. man dama lay wax rek. dama lay fay lenn laa lay ñaan bu dul combat ba nga def sa nga dem banderole bind si esthétique house derrière tuuti ma daan waaji ba toog ci kaw may la victoire bi falaale bu ndaw wala nam bu ndaw. ñëw jë diise am na bu nekk sa fii am na ay odaam yu rafet. Odaam xoolal ba ko Odaam. super. rafet na de. xool. nice. waaw na baal ma jël bi. d'accord. waaw la saf. ma dem bi jël est-ce que duma jël vert. vert comme ça ma varié couleur yi waaw sama ASC. dafa de. vert bi. liggéey sama chéri nag. dafa leer gisoo vert. vert blanc bi. vert bi rafet na de. waaw bii am sa dara la. ah bii est-ce que duma ko sol jour combat bi man naa tamit. ne daal di belli. boole koog ay dàll ak saak. day wàcc. baali jëlaale. bu ma ray waay. kese bu ma ray waay. noir bi. ak mauve bi ah. wala dafa tàng. waaw ak mauve bi. noir bi nag wala boog kii bi. mais baal ma jël tuwaay baax na. doo jël 4 wala 5. baal ma jël tuwaay yaa ngi yàq sa xaalis bi si man de. bu ma yërëm. est-ce que duma xool ay bàyyi ko mu choisir ba doyal.